wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay mi di kaat ci nouvelle politique industrielle bi nga xamante ni si gouvernement bu beeg si teg na ko. Le président naka dessiné na les contours nee na ci conseil des ministres ni ki démb moom état bi Bassirou Diomaye Faye exposé na gouvernement bi la mu bëgg naka ci wàlluma conduite budgétaire bi nga xamante ni bëgg na koo teg ak programme national boo xamante ni war nañoo joyante ak yeesalaat naka tissu industriel bi loolu naka faaw ñu jaarale ko naka ci loo xamante ni si dañ koy jubal jubanti ko. Yéenekaay bi di Soleil xëy na see tàqañ lu bëree bëri. leneen lu yéenekaay xëy tàqañ nag moo di conférence de presse bi nga xamante ni si waaye Yewwi Askan Wi amoon nañ ko niki démb ñu ngi doon àddu nag ci wàllum déclaration de politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko war a amal. Yéenekaay bi naka waaye Yewwi Askan Wi disqualifié nañ règlement intérieur bu parlement bi janoo ko article 55 bu constitution bi nee na sax ak jurisprudence bi nga xamante ni si premier ministre Amadou Ba amoon na ko ay observateur naka lànk nañu article 55 bu conseil constitutionnel boobee nga xamante ni si dafa obligé premier ministre mu dal dee sacrifier ci déclaration politique générale am waaye nag règlement intérieur bu assemblée nationale boobu ñu modifié nag ci atum 2022 amut leen loo xamante ni si mu ngi koy prévoir ci déclaration politique générale ak motion de censure bu ñu sukkandikoo nag ci waaye Yewwi Askan Wi nag jikki démb lañ doon amal conférence de presse déclaration politique générale boobee devant la 14e législature premier ministre nag amul leen loo xamante ni si laale na ci ndax waaw Yewwi Askan Wi jàpp nañu fi ñu toon yi débat boobee nag war a tuta am ndax amul leen loo xamante ni règlement intérieur bu assemblée nationale prévoir na ko ndax ci jamonoy Macky Sall lañ coppar ñu woon loolu te booba ak léegi amul leen loo xamante ni si indi nañ ko si mu lu bees li bees kay Le Quotidien ne kay waxaat ko à passage de Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale Yewwi Askan Wi nag moom fi ñu toon yi censuré nañ nag déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko Ayib dafee naka nee na groupe parlementaire mooy président groupe parlementaire Yewwi nee na audition premier ministre fi ñu toon yi munta ne ndax ci jamono ji règlement intérieur mayewul ko nanguwul ko loolee tax nag Walfadjri yéene kaay ne fi ñu toon yi Yewwi Askan Wi nag wàcce nañu bu baax Ousmane Sonko loolee teg woon si ndoddam ci wàllum déclaration de politique générale am fi ñu toon yi nag yéene kaay bi ne waa Yewwi Askan Wi noonee mun a tuta nekk yéene kaay bi ne nag fi ñu toon yi ñoom wàcce nañu Sonko bu baax a baax Ayib dafee naka ci biir yéene kaay bi direct news tareet la def naka jël règlement intérieur bu naka daal di koy xotti ndax jàpp nañ règlement intérieur boobee ak nañu ko sopparñe woon mayut benn yoon Ousmane Sonko muy taxaw foofee di def déclaration de politique générale moom laay neex wala mu bañ koo neex rek waaye amul leen loo xamante ni si règlement intérieur bi prévoir na ko léegi ko yéene kaay ci loolee la àddu ay dëggam yu weexkat nag la Babacar Gaye daal di indi ne naka mu ñu noonu laqatu ci gannaaw manquement yoo xamante ni nemmee ko nañ ko ci assemblée nationale ngir rek wàcce Ousmane Sonko ngir mu amal naka DPG boobee déclaration de politique générale boobee obligation la par force nag Ousmane Sonko da ko war a def li la ko yéene kaay bi xëy fasale groupe parlementaire Benno moom ñoo ngi waajal ab riposte bu am doole boo xamante ni si bés bu ñu ko tay lépp mun naa tàkk li tàkk ba tàkk kay Sénégal yéene kaay bi grand panel xëy na koo fasal ne Sénégal booy xool naka mooy Sénégal moo dacee record naka ci wàllum nag li nga xamante ni si moo di saisi ci wàllum dorog ubbil yéene kaay bi nee na 2000 kilogrammes de cocaïne boo xamante ni diggante janvier ak avril lañ ne ko ciix ñetti tonnes cocaïne ñu jàpp si Fuladu kër Ayib nag Thiès Fuladu ay nouveau circuit yoo xamante ni 7500 kilogrammes de cocaïne te lépp nag buñ ko doon xayma toll na ci 600 milliards lépp niki démb nag lañ ko dal dee taal foofee ca Sococim cay Sénégal chaque jour ko jee leneen loo xamante ni tribune yéene kaay xëy na koo fasal moo di tentative de suite ko bëggoon a xaru ab militaire invalide la boo xamante ni si dafa demoon ba ca palais ba de bëggoon faa xaru naka waaye gars yi nag ñoo gaaw daal di koy jàpp yóbbu la ko naqari bokk na si rek na muy dund ga nga xamante ni daanaka fi ñu toon yi dund gu wéree yàlla de ndax coono gu métti goo xamante ni la taxoon bu fi ñu toon yi ba mu bëggoon a lépp ay fanam bés bi le jour naka dikkaan na ci li nga xamante ni si moo di wàllum nganale ak nañ ko bëggoon a teree nag wala sax limité ko ndax jàpp nañ ne ujaaji ñu si bëri naka ba ñuy ñëw dañoo indaale jàngoroy covid 19 yéene kaay bi ne fi ñu toon yi on ne masque pas le nganale yéene kaay bi xëy jox kàddu Adja Sagna nee na moom nganaleem amul leen loo xamante si débordé na ci lépp dafa yemamaay El Hadji nag beneen aji nag bu ci biir yéene kaay bi nee na nag amul kenn koo xamante ni si mun na koo teree def nganaleem ndax dafa demoon Màkka ba ñëw faaw nag nganaleem googu mu dal di koy amal yéene kaay bi di kaa ci violence yi nga xamante ni moo amoon foofee ca Medina Gounass lu mu tuut nag am na ci téeméer nit ñoo xamante ni yoon jàpp na leen bu ne leen ciix yóbbu ca kasu ga mbir maa ngi noonu ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg